asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokki Muridullahi tey ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar bu baax a baax di leen baal xaq tey di leen baal xaq tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala boor ñu jéggal ñoo ngi koy ñaan moom suñu borom mi nga xam ne si ne moom mooy borom lu leer mu sotti ñu ay leer ci suñuy xel sotti ñu ay leer ci suñuy xol sotti ñu ay leer tamit ci suñuy ruux ban mën a teg suñuy kanam fa nga xam ne si ne foofu la fa mag ñu baax ñu tegoon fa nga xam ne si ne foofu la fa yonente ñu tegoon alayhim salaatu wasalaam. ñu ngi yëngu ñu tey siyaar bu baax a baax Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne si ne ci jotaayam lañu nekk tey di kenn ci muridullahi yi nga xam ne si ne dañoo jaayante ku sell sëñ Mbacké Abdoulaye am pas-pas lool ak pëstef lool ci jaamu boromam ak bëgg boromam ak topp boromam muy loo xam ne si ne mboolem muridullahi yëpp mën nañ koo seede pas-pasam boobee moom moo ko yóbbee ci bisam bii mu jël turam bu màgg bi tudde ko sëriñ Mbacké Abdoulaye di ko tànkam bi ak leeram suñu borom jaar la ci moom mu daal di koy tudde ko sell ko sëriñ Mbacké Abdoulaye muy lu màgg di lu kawe di lu yëkkati ko lool ñoom koy ñaanal suñu borom tout tànk boobu yàlla def ci moom leer boo xam ne si ne jëlee ñu ci kaw suuf ba ni mu nekk tout tànk ba ni muy màgge ba dara bu ko fakastal bu màggee tamit suñu borom boole ko ci awliya yu mag yi ba mu mën a dundal leer gi dundu leer gi te dundal ko te tisaare ko comme ni ko bàyyi doon tisaare ànd ko mboole muridullahi yëpp ci barke sell si ak Abdoulaye xam naa ñëw ci waxtaan bi rek bi nga xam ne si Serigne Cheikh Diop moo la doon andiwaat mooy doole jëm ndox mooy waxtaan bu am solo boo xam ne si ne ñu ngi bàyyi ko ci ku sell ki Serigne Mbacké Abdoulaye di loo xam ne si ne mooy suñu dund nga xam ne dund ci la ñuy kawee waaye ñàkk te dund ci la ñuy suufee muy am ndox moo xam ne si ne dañ cee war a dugg jamono ju nekk muy mel ni géej boo xam ne si ne saa yu xëyee war nañ cee sangu te sangu gën ciy sangu loolu mooy ndigal yi maanaam ndigal yi ci boppam moom mooy géej gi ndigal yi ñu jox saa yu xëyee fi ñu tàmbalee ca fajar ba keroog ñuy tëddaat ndigal yooyu mooy géej gi saa yu xëyee war nañ cee sangu te saa yu ñu sangoo rek dañu gis ne maanaam dañuy set wécc set gi nag setu yaram waaye setu xel la ak setu xol ak setu ruux saa yu ñu ko jëfandikoo rek dañuy gis suñu xel ni muy seta ak ni muy leere gis suñu xol ni muy seta ak ni muy leer gis suñu ruux tamit ni muy dunde maanaam ci ay leeram ñàkk gi ci ñàkk sangu loolu suñuy bakkan ak suñuy bànneex moom lay dooleel te suñuy bakkan ak suñuy bànneex saa yu amee doole saytaane daal di am doole ci ñun ndax saytaane tam daanaka ci ñaar yooyu dong lay jaar ñetteel mooy adduna waaye ñaar yooyu daanaka ci la ëpp ci li muy jaar mooy bakkan ak bànneex mooy tax saytaane am doole ñu mu sëkk ci yow waaye saa yu room dundee saytaane dootul amatul doole
te it ruux ban moo dund faaw bakkan wàcc. bakkan nag li koy wàccee xam nañ ko te mooy jihaad ak suñu bakkan mooy tax suñu bakkan wàcc daal di nërmeelu daal di daanu ci suuf te bu baax ruux dana dund tey dana yëkkatiku tey dana kawe te loolu tamit mooy li nga xam seen moom mooy kawe suñu jikko loolu moo ñu jokkale leer gi nga xam seen mooy leeru suñu borom subhanahu wa taala moom mooy leer gi nga xam ne seen moom moo ñu jokkale leeru ku sell ki ak leeru xaadimu rasul ak leeru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak leeru suñu borom subhanahu wa taala kon ñu war cee góorgóorlu bu baax ndigal yi dañ ko war a téye tey wax dëgg war ñu ko caaxaane ndax day lu màgg day lu kawe day lu sell tamit loo xam ne seen ci yàlla bàyyi ko jaar ci ay yonanteem jaar ci ay awliya ba mu àgg ci ku sell ci suñu barke Abdullahi di loo xam ne seen ñun ñëpp xam nañ ko ndax dund nañ ko ndax kenn ku nekk ñun bu xoolee boppam dana gis ne am na fu mu nekkoon foo xam ne si ne gënalu ko waaye bi mu jaayante ku sell ki ba ku sell ki jox ko ay ndigal mu téye ci téye bu dëgër boobu la jógee foofa bàgg fi mu agsi te it képp ku ci taxawut ñun ñëpp a teew ku ci taxawut da ngay gën di yéeg da ngay gën di kawe waaw kon ñoo ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën ñoo saxal ci keppaaru ku sell ki te gën ñoo téyeloo ndigal yi ban man di ko jëfe ni mu waree ñu ko suñu Xaadim wax sax maanaam liggéey bi suñu liggéey la fii mu nekk dañ ko fay war a jële te it war naa gën a kawe fii mu nekk ndax war naa romb fii bu yàgg doon te ne maanaam mi ngi dox waaye war naa mën a romb fii ndax boo xoolee li nekk ci leer bi ci njaayante ku sell ki ak li des ci nit ñi da ngay gis ne ndekete war naa romb fii waaw kon suñu góorgóorlu nañ ko yokk suñuy pas-pas ak suñuy posté ak suñuy yitte ak liggéey gi ñu war a liggéeyee leer gi loolu pas-pas bañ ci war a am ak posté ba nañ ko yokk bu dëgër a dëgër ndax bu baax dana ji dimbali bu baax a baax ba li ñu bëgg a xëcc ci ay mbindeef yoo xam ne si ne nekk nañ ci lëndëm te war a dund ci leer waa loolu dana gën a jàppanti kon ñoo ngi ciy soññ suñu bopp te ñi ñu soñ ñëpp te ñoo ngi ci woo ñëpp tamit comme suñu xarit wax ñoo ngi ci woo ñëpp ndax mbir la moo xam ne si ne maanaam day defar sa biir defar sa bit defar sa adduna defar sa àllaaxira te loolu rek moom mooy ndamal doomu aadama ndax nit ci boppam war naa góorgóorlu ba defar bitteem defar biiram defar addunaam ak àllaaxiram ndax sa adduna war nga koo jagal sa àllaaxira war nga koo jagal te li koy jagal lépp ndigal yàlla yi képp la kon bu nit dikkee maanaam dina woo ca ndigal yooyu wax dëgg war nga cee góorgóorlu bu baax a baax ñoo ñaan suñu borom mooy ñu kàttan rek ban mën di gën di jëfe ndigal yi ñoom waree te maanaam may ko tere ñoom waree ci barke ku sell suñu barke Abdullahi suñu borom taxoon bu baax waaw ci barke ku sell suñu barke Abdullahi waaw ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu bi asalaamaaleykum wa rahmatullah